ay ba weeru koor nga jàpp 500 personnes arrestation arbitraire kuñ ci tëj 1 mois soo demee tribunal ni la bàyyi nañ la amul ndàmpaay amul dara. gis nga soxna Bintu Samb Thiès la nekk doomam dañ ko koy indil prison ci biir kaso bi muy nàmpal doom ji ñu delloo répété nga ne Bintu Samb professeur la Paal ñu jàpp ko Tivaouane ndaxte nee nañ dañ doon marche respecté wuñu itinéraire bi ñoom marche nañ ci jàmm marche autorisée après marche bi lañ leen woo ñoom ñi signé woon marche bi ni leen waaw respecté wu leen itinéraire bi fi ñu leen jaarloo woon ñu indi ko Thiès ak doom ju muy nàmpal depuis fukki fan ak juróom daanaka man dem naa ba téye doom ji dugg naa maanaam c'est inhumain ça. ñu jëlee ko Tivaouane bi am prison indi ko Thiès programmé leen pour juger ko ñu renvoyé flagrant délit bi au 29 tout ce temps mu ngi kaso dañ koy indil doomam mu nàmpal ko suñ paree ñu delloo doom ji koo xam ni professeur la toñul yàqul lakkul dara lakkul pëna nee nañ ko yow yaa signé woon marche bi itinéraire bi respecté wu leen ko moom ak kii Samb Alioune Badara Samb ñoom signataires yi fi mu toll nii Tivaouane 14 personnes lañ ci jàpp ñu ci ëpp Thiès lañ leen indi te bàyyi prison Tivaouane bi nga xam ni seen mbokk yi jege nañ leen nga gis ni